Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. taaral fuaadu waxal bi yawma fi dajari lamma ata nahyu min tilhaayi ka juure ku sopp Seex Madika borom yàlla neena taaral fuaadu waxal bi yawma fi dajari lamma ata nahyu min tilhaayi ka juure borom yàlla neena يوم الخميس ربيع الثاني في وجد في عام خاص من الألفين في الفجر Seex Madika demamga يوم الخميس ربيع الثاني في وجد في عام خاص من الألفين في الفجر نانوهات حبيبي عمدة النجباء من كان سيرته من أحسن السير Seex Madika borom yàlla neena muhyi rakaisi diinillahi mu'tamidan ala kitaabi azizi rabbi sil qadri radiyallahu taala anhu Sëriñ Madika Seck yàlla na yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV nuyoo bi ñu ci jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu joboote jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi teg ko ci loxoom wàcc fii ci Thiénaba nuyu njobootam jiital ci Serigne Cheikhou Amadou Seck imaamu ratib bu Thiénaba ak imaam yi nga xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi nuyu chef de village Serigne Alsane Niane Seck nuyu monsieur le maire premier magistrat de la commune nuyu monsieur le sous-préfet monsieur Babacar Wade moo ñuy jàllaleel nuyoo bi nag ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nuyu waa réew mi waaye nuyoo yooyu yëpp nag ñu jëlaat ko rek teg ko ci loxol Serigne Pape Seck Moutada di xalifa Serigne Madika Seck borom yàlla nee na mu tegal ñu ko ci loxol Serigne Talla Seck bu Thiénaba Kajoor ñu teg ko ci loxol Serigne Mouhamadou Seck Roqeya xalifa Mame Madika Seck ñu ngi fii toog ci kër Serigne Madika Seck ci biir Thiénaba toog ak daayira bi nga xam ni mooy daayira Ulul Azmi bi nekk Thiénaba Seck nga xam ni Serigne Bamba Niang moom moo ko jiite ànd ko ak ñim ci daan àndal ñu ñaan rek yàlla na yàlla defar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daayira boobu nag am waajtaay bu mag boo xam ni mu ngi koy waaj ndax umpalewu leen ni Serigne Mamadou Roqee Seck di xalifa Baye Serigne Ousseynou Khoudia nekk tamit xalifa Serigne Mame Madika Seck mu ngi waajal bis bu mag muy bisu Baye Serigne Ousseynou Khoudia bis boobu ñu war koo def samedi le 1er février 2025 fii ci Thiénaba bis boobu nag Serigne Modou Rokhaya jël ko ànd ko ak ay rakkam waaye ànd ko ak njobootam ñu tudde ko Serigne Madika Seck borom yàlla nee na war ko delloo njukkal macha allah mu nekk bis boo xam ni bis bu màgg la daayira ak njaboot Serigne Madika Seck gi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba wala li ko wër wala ñi nekk Sénégal ñoom ñëpp nag am waajtaay bu mag boo xam ni ñu ngi koy waaj ci bis boobu macha allah loolu moo waral daayira bii di Ulul Azmi nekk fii ci Thiénaba woote fii jataay bu mag jataay boo xam ne dañoo bëgg àggale woote bi rek ba mu daj ba fu nit mën a nekk ci réew mi fu nit mën a nekk ci àdduna bi dégg ni ñoom ñu ngi waajal ñaari bés ñaari jataay bu njëkk bi mooy ñëwuk Serigne Pape Seck Moutada ànd ak délégation boo xam ni délégation bu mag la ñëw fii ci kër waajuram fii ci Thiénaba Seck ñëw fekk fi njaboot gi ñu war a àndandoo nag def délégation boo xam ni délégation bu mag la dem fekki Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck ci bisu Baye Ousseynou Khoudia Seck loolu moo waral nag ñu toog fii macha allah war a yëkkati woote bu yaatu dégtal ko taalibe yi dégtal ko njaboot gi Serigne Bamba Niang di président daayira bi mooy njëkk a addu woote bu yaatu su daaneelee nag jox nañ ndigal tamit Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw mu teg ci ab woote boo xam ni dina ko gën a yaatal waaye bu daaneelee Baye Amadou Mboup mi nga xam ni sët la ci maam ma jimbi ak maam Góora Aminata ñu àndoon ak maam Cheikhou Amadou ànd ak maam Ahmadou Ndak liggéey bu rëy ba ñëwaat fii ci Thiénaba macha allah ñoom tamit dina yëkkati ab woote rek daat koy dégtal njaboot gi waaye dégtal ko taalibe yépp ñu fàttali leen ni soxna yi gunge nañ ñu ci jataay bi macha allah waaye bala ñoo dem fenn li ñuy njëkk a def mooy ñaanal suñu waaja
muy sëriñ Ibrahima Sarr di suñu nijaay ci liggéey bu rëy boo xam ne liggéey na ko ci daayira bi waaye jaajëfal maam bi sëriñ soxna maam Binta Cissé di ko ñaanal yàlla na yàlla def mu àggale liggéey bi ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kàddu gi mu ngi jëm ci sëriñ Bamba Niang. a'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Ndiame ko ni nga yëkkatee kàddu yi rek noonu la ñu ngi sof suñu nuyoo ak suñuy siyaare ci ni nga nuyoo ci tàmbalee ci kilifa gi Baye Assane Seck sëñ Seexu Amadou Seck imam ratib ak mboolem njaboot gi ak bokki daayira bi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal mbir mi sëriñ Pape Seck joxe ndigal ni nañu ko wooteel ci woote baayam bi nga xamante ne nii moo am bisu baayam tudde ko baayam mu bëgg cee ñëwin woo nga xamante ne nii ñëwin wu taaru lay doon bu doon ñëwin wu sagu mu ne nañu ko wooteel bokki taalibe yi tàmbalee ko ci daayira bi ak fu taalibe nekk ci réew mi ak bitim réew yëg ni bis bi baayam tudde baayam fonk na ko te fas na ci yéene taxawaay boo xamante ne nii bëgg nañu mu mucc ayib. mu ni nag mi ngi woo ñëpp daayira bi tàmbalee ko ci daayira bi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi daayira bu mag bi daayira bu ndaw bi ñoom ñëpp la boole woo pour ñoom ñëpp ñu mën fee tase. di woo itam dëkk yi nga xamante ni ñoo jige muy kër Mamour ak Aneen kër Sangone ak ba ci kër Njaga Saar ak waa Thiès yi nga xamante ni kilifa yaa nga fa ñoom ñëpp ñu bëgg ñu tase ba ci kër Masila ñu mën a tase fii samedi jullee si fi tàkkusaan ñu waaje fi ba nga xam ne su dem ca bis ba jote waxtu wa jotee rek ñu mën a àndandoo fii dem. mi ngi ci woo ñëpp nag ndax diggante sëriñ Madické ak sëriñ Modou Rokhaya yàlla def mu demee noo xamante nii kenn ku ci nekk def nga ci ak rafetal lu kawe ci rafetal ndax boo demee ci kër sëriñ Madické fekk fa sëriñ Modou Seck Rokhaya nga ñëw fii ci kër sëriñ Modou Rokhaya fekk fi sëriñ Madické Seck loolu nag ak bokk la gu ànd ak xaritoo te lépp nag sosoo woon ca mag ñi muy bàyyi seen xuj ak bàyyi Alfa Mamadou seen diggante rafetoon lool ci ak toppante ak kilifa gu fonk njabootam njaboot gu fonk kilifaam ci loolu lañ doon dunde ba moom tam ñoom biñ ci desee sëñ Pape Seck yàlla dogal mu des fi wuutu fi bàyyi moom itam ñu ànd ci rafetal googu bàyyam woo ko muy doomam di ko wisi mu fas yéene nag ñëw wisi ko wisi nu rafet di ñaan ñëpp nag ñu jàppale ko ci rawatina ñi nga xamante ni ñoo doon wala rëy sëriñ Madické te nekk fii sëñ Daouda Faye ngi nii mën na cee wax li nga xamante ni dina gën a yaatu ñun liñ ciy wax waaye ñun liñ ci wax rek mooy woote ci turu daayira bi ak mbokk yi nga xamante ni ay daayira lañu ñii nekk kër Njaga Saar ñii nekk kër Masila ñii nekk kër Mamour kër Sangone ak waa Thiès ci seen bopp ak fépp fu waaye nekk te déggu ko te mën a ñëw itam mi ngi lay ñaan nga ñëw fekk si ko wétali ko gungee ko ba mu dem ci bisub bàyyam boobu loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy jiital jigéen ñi nag soxna maam bi te ku ne xam na ni dafa nekk ci ab liggéey moo tax ñi fi nekk ñoo ko fi nekkal kon ñu ngi woo ñëpp di ñaanal tam Baye Ibrahima Sarr moom itam yàlla na yàlla dolli ko njéggal ak yërmande ñaanal maam Binta mu àggale liggéeyam ci jàmm te yàlla nangu ko te sàmmal ko njabootam ci barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye Talla Dia ngi fi Baye Amadou Mboba ngi fi sëriñ Mor Talla Dia ngi Baye Fall sëriñ Khalifa Niang sëriñ Daouda Faye nag moom mooy mu xàddama sëriñ Madické nun ci ay taalibeem dañu bokk ndax sëriñ Pape Seck sëriñ Madické waajuram mooy sëriñam kon ku sëriñ Pape Seck jox ijaasa ki jox sëriñ Madické jox ijaasa koo koy sëriñam kon sëriñ Daouda Faye mooy sunu sëriñ ñu koy siyaara moom itam di ko jaajëfal ñu ngi jégalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokku taalibe yi kon ñu sofe rek fi sëriñ Bamba Niang fa tabarakallahu daanale jël am nuyam def ko muy suñum nuyoo macha allah di wax ni njabootuk Cheikh Madické gi nga xam ne ñoo nekk fii ci Canaba di soxna Kine Seck fa tabarakallahu ak soxna Nday Coro soxna maam Ami Seck fa tabarakallahu ñoom kat macha allah ba ci soxna Bàjjan ñoom ñooy woote Canaba ngir seen bisu baay boobu nga xam ne ñoom dañ leen koo tuddee
macha allah ngir ku leen ñëw wettali si leen ndax nit amul ëpp way juróom te it bis bi bisu Cheikh Madické la fa tabarakallahu moo ko moomoon démb waaye nag Serigne Modou digganteem ak Serigne Madické defe naa Serigne Bamba jaar na ci jërul la jaarat diggante Baye Seen Xujja ak Baye Alpha Mamadou Serigne Bamba jaar na ci jërul la jaarat kon ñoo bokk lépp fa tabarakallahu démb di rafet ba ren Serigne Modou jëlaat bis bi macha allah duppeewaat ko boppam muy jox ko Cheikh Madické borom yàlla nee na macha allah ñoom ñi nga xam ne nag njabootu Cheikh Madické lañu ñoom ñooy woowaa Canaba ñoom ñëpp ñoo ngi woo Canaba bëgg ñu ñëw fii ci kër Serigne Madické gi ci macha allah quartier Cheikh Ahmad Tidiane Serif macha allah ñu ñëw ànd ak njaboot gi su 17h jotee ñun ñëpp ñu ànd ak Cheikh Mourtada macha allah ànd dem wuy ji Serigne Modou Seck Roqaya ndax fa tabarakallahu Serigne Modou tëm na ñu bëri tëm ba topp tëm ñu bëree bëri fa tabarakallahu dem ba Kajoor jël bis bi jox ko Serigne Madické kon fa tabarakallahu cër boobu nag moo tax ndawul ci ak njabootam cër bi rëy na looloo war a Cheikh Mourtada joxe ndigal ngir ñu defaat beneen annonce waaye njaboot gi joxe ndigal ngir ñu defaat beneen annonce kon fa tabarakallahu njaboot googu ñoo ngi woote waaye waa daayira bi ku gis image yi rek muxaddam Serigne Daouda Faye ngi nii toog ak muxaddam Serigne Bamba Ñang ak suñu wayjur yi nga xam ne seen lépp rek fa tabarakallahu Cheikh Madické la borom yàlla nee na ñooy woo Thiénaba ak li ko wër macha allah ba ci mboolem dëkk yi nga xam ne soppee Serigne Madické yi ñoo ngi fa ñu ngi leen di woo ci bis boobu bëgg ñoom ñëpp ñu ànd teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mina seytaan rajim la hawla wala quwwata illa billahi al azim ya ananu anta lasi wasihta kullu sayin rahmatan wa ilman ya dahimun bila fanai wala sawali li mulkihi wa baqaihi di ñuy ñëpp di siyaare ñëpp dafa am loo xam ni maanaam fekke daa muccul waaye wax ji sëñ jàmme wax doyoon na fépp sëñ Bamba wax ko waaye jëm ñoo ne foog nga wax ci kaddu mbuubeen lu xew ak fu mu xewe ni leen ko yëgal lañ cay demee rawatina Kajoor ji nga xam ni day bëgg a ñëw ak dëkk ko gàmmu sëñ mu Seck gi nga xam ni moo ko sëñ Madické la tànn tudde ko di woo ñëpp mbuubee nag fépp rek ñëpp rek parce que bu ma téyee sa famille rek di leen woo ci ñi ci des pare nañu comme ni sama famille paree looloo tax rek man naa ci jël kàddu woo ñëpp ci ndigalul Baye Talla Thiané Mboup waaw yàlla mi nga xam ne nag moo ko fi samp yàlla na ko aar defal ko ndam ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm di santit nag ndax sëñ Mor Seck li mu def da ko war ndax mbokk la démb la ko commencé woon di eggale rek lu ñëw at mu jot la mu ci war a def mu def ko noo ngi ñaan ci yàlla nag yàlla na ko yàgg a def ci dara yàgg koo fekke sëñ Madické mi nga xam ne moom la ko tuddeet yàlla na ko ci yàlla fay te yàlla defal ko njëggal taas ci barkeem yàgg koo ñaanal ci kaw suuf di ñaan ci yàlla daal ñëpp waa mbuubeen gépp rek waaw nii ma ñaane ci gàmmu giit bu ma jotoon micro ci gàmmu yi ci deseet ni laa koy waxee ndax ñëpp la yemale sama yaram ñëpp la yëg yàlla dolli jàmm fépp nag dolli kiira yoon wi nga xam ne mooy Kajoor it yàlla min ci daan yóbbu di delloosi yàlla nañ ci yóbbuwaat delloosi waat na ci jàmm at mu jot yàlla na dàq ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sàmm njaboot sàmm àdduna sépp ci tëdd nga yaa Muhammad Mustafa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di gën a soññee rek waaw bu boobaa daal ku ko man teel a ñëw ñu ànd demandoo ci kër sëñ Mor Seck googu ndax sëñ Mor Seck bu di lii sax ñun ñëpp war nañ caa dem ndax waaw bu benn lu ñu xewle sëñ Mor Seck du ci manqué mukk ba pare dajee def alalam kon yéen ñëpp na ngeen ñëw nu àndandoo dem ci kàttanug yàlla nag ñaan yàlla jàmm rek tax nuy dem nu dem fa ci jàmm àgg jàmm fekk fa jàmm ne fa jàmm jógewaat fa jàmm ñibbisewaat kenn ku ne dugg sa kër jàmm ci tëdd nga yaa Muhammad Mustafa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim daahiman ya rabbi ya salaam. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi kon woote baa ngi noonu woote bi jóge ci daayira bi di ulul azmi bi nga xam ni moo nekk biir Thiénaba macha allah di woote ci bis bu màgg bisu Baye Serigne Ousseynou Khoudia bi nga xamee ni Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck moom moo jël cër bépp rek jox ko Serigne Madické Seck borom yàlla nee na Serigne Pape Seck mi nga xam ni tey moom mooy ab xalifaam jiite njaboot gi yaatal ko rek woo taalibe yi woo mbokk yi woo xarit yi
ñu war a daje fii ci kër Serigne Madické gi nekk Thiénaba ñu war a nag àndandoo rek def délégation boo xam ni délégation bu mag la ma fàttali leen ni gàmmu le samedi le 1er février la 2025 waaye rendez-vous bi ñu joxe fii ci kër Serigne Madické gi bu 17h jotee rek na fi ñëpp jullee si tàkkusaan ndax Serigne bi moom dina teel a ñëw incha allah bu ñëwee rek ñu àndandoo rek gunge ko mu dem fekki waajuram muy Serigne Modou Rokhaya Seck Serigne Modou Rokhaya nag def na lu rafet ndax jël na cër bu yaatoo delloo ko borom mooy Serigne Madické Seck fàttaliku Baye Serigne Ousseynou Khoudia ci bisu Serigne ci fàttaliku Serigne Madické Seck ci bisu Baye Serigne Ousseynou Khoudia loolu lu yella ndax lu jaadu la xam naa yaatal bi bu ñu demee ca bés ba yéen ñi nga xamee ne macha allah bëgg ngeen lu rafet di ngeen dégg ni wax bu rafet dana fa am ndax Serigne Baye Ousseynou Khoudia Seck àndandoo bu rafet bi mu àndandoo woon ak Serigne Baye Serigne Alpha Mamadou Seck di waajuru Serigne Madické loolu moom macha allah mag ñi ñu ngi koy waxtaanee ba léegi kon rendez-vous baa ngi noonu soxna yi nag demuñu ñu des. ñoom dañoo jëlaat seen kàddu yëpp rek delloo ko seeni kilifa yi toog ci jataay bi mais daayira bu jigéen bi ak daayira bu ndaw bi ñoom ñëpp ñu ngi waajtaay boo xam ne waajtaay bu mucc ayib la yéen ñi wër Thiénaba nag muy Thiénaba Gare di Xay di Kër Mamour di Aneen di Kër Maysa macha allah ba Cawaare Kër Bandañang Kër Njaga Sarr fàttewuñu benn dëkk rek boo xam ni macha allah ñu ngi nooyee Serigne Madické Seck niñ daan waajee daal di dem gàmmu Thiénaba Kajoor nañu waajee noonu teeroo Serigne Pape Seck fii ànd ak moom gunge ko ci gàmmu Baye Serigne Ousseynou Khoudia loolu moom mooy ndigal li yàlla na yàlla fekkali ñu ko ak jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam yëkkati woon na kàddu Baye Bamba Niang di président bi mu daaneele Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw moo ci teg ay kàddu Baye Amadou Mbuub macha allah teg ci kàddu yoo xam ni kàddu yu woote yu rafet la waaye ci jataay bi gunge nañu Baye Mortala Niang gunge ñu Baye Khalifa Niang ak muhaddam Serigne Daouda Faye ak Baye Talla Dia ak Mbaye Niang macha allah suñu jarbaat ak soxna yi nga xamee ni ñoom ñoo jiite daayira bi lépp rek ci waajtaay yi di ñaan yàlla rek yàlla fekkale ñu ko ak jàmm ñu àndoon ak Talla Niass Diop ci caméra bi ci ndimbalu Adja Mami Diallo Moussa Ndiame gi ci waxukaay joxanti dig daje incha allah yeneen i jataay jàmm ak xéewal ak sutura yàlla na yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. القلب من عهد شباب ديونه خد القلب من عهد شباب ديونه